moom dafa am ay machine yoo xam ne ci lay defee consultation machine yooyu nag entreprise bu ci nekk dina am benn ba ñaar bu dee Dakar la mën nañoo am ñaar bu dee Touba mën nañoo am ñaar bu dee Ziguinchor mën nañu am ñaar bu dee Mbour mën nañu am benn bu dee Kaolack nag am nañ yaakaar ne incha allah bu démarré mën na am tim 2 comme ni Touba amee. léegi nag dafa am machine boo xam ne moom la ñuy wax machine quantum machine boobu nag bépp nit boo xam ne yittewoo na ko pour bëgg a xam lan moo nekk ci yaramam wala mu bëgg a xam saytu yaramam machine boobu bu ñëwee ci lañ ko defalee consultation. machine boobu dafa am ne ñaari appareil lay doon benn bi ci loxo droite bi lay doon beneen bi ci loxo gauche bi lay doon beneen bi da koy day ngëpp benn appareil bi beneen appareil bi nag day jël loxoom tàllal ko pour empreinte yi mën a dox pour ñu mën a xam lan moo nekk ci yaramam. machine bi nag buñ ko xoolee wax nañ ne 39 rapport lay génne ci nit ki nga xam ne loolu lépp benn bu ci am jafe-jafe da lay wax ne la da koy signaler ne la organe sangam de am na maladie sangam wala am na tolluwaay boo xam ne nii gën na wala tolluwaay boo xam ne gënul loolu lépp nag ci machine bi moo koy def nga xam ne machine bi day ji boo bëggee ñëw def consultation xam ne nekk sa yaram moo xam da nga am problème mu nerf sciatique wala problème mu prostate wala problème mu arthrose wala problème mu goitre wala problème mu ndoxum cité wala hémorroïde yëpp actuellement machine bi mën na koo détecté bu ko détecté nag après nag ci la lañ dee defal ay traitement nga xam ne kon Sanokho technologie machine bi ñu am machine boobu ci la ñuy defee consultation ci képp koo xam ne bëgg na ñëw xam lan mooy njariñu machine boobu képp ku déplacé wu ngi ñëw nag moo ñëwee ci lañ lay xoolee nekkul ne dañ lay xool ci leneen waaye ci machine boobu lañ lay xoolee li nga bëgg a xam ci sa yaram buñ la ko xoolee ba pare nag danañ waxtaan ak yow xool lan lañ lay def nag ba jafe-jafe yi nekk sa yaram ñu mën koo saafara